dama yónnee xaalis bu bari Sénégal ngir jàppale sama njaboot ci seen wér-gi-yaram waaye dama bëgg a peeg samay dépense santé lu ngeen may digal. jafe-jafe yi Abdou am moom lay jànkonteel. saa su nekk damay yónnee xaalis Sénégal ngir sama wér-gu-yaramu njaboot gi ma fa bàyyi waaye bëgg naa lu ko gën. dañuy wut mutuelle sociale bu baax te wóor bu mun a jël en charge suñ pajum doom yi ñu bàyyi Sénégal lan la ñuy def ngir aar leen. damay wut ab mutuelle sociale ngir mu taxawu sama njaboot bi nekk Sénégal ci seen wér-gu-yaram lu ngeen may digal. xanaa Transvi di mutuelle sociale bi fi nekkal immigré ci àdduna bi yépp ak PAK diaspora bi am offre yu bari yi. su ngeen bindoo ci PAK diaspora bi Transvi dina jël en charge seen njaboot ak seen am di jàmm 70 ba 100% ci paj mi hospitalisation ak njëndam garab mi. ci pitim réew su ngeen bëggee bindu ngir jël PAK diaspora bi tàppe leen www.transvidiaspora.sn. Transvi beneen gis-gis ci mutualité. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi ñu ngi fii nag ci Touba xam ngeen dëkk bu sell bi nag lu waral sunu ñëw bi fii ci dëkk bu sell bi moom moo di xam ngeen màggal gi nga xam ne ci lañ jëm nag màggal gi nag fu mu toll nii yegg si nañ ci ay fan yu ndaw des ci nag ba tax nag ñu ñëw fii ci Touba fas yéene ñëw fekkee li nga xamante moo di bés bu mag bi waaye nag dañ ci ànd ak tamit ki nga xam ne moom moo di Abdou Diagne xam ngeen ko bu baax moom daf ñu ko présenté moom moo jiite ñi nga xam ne moo di Transvi nag ñëpp xam nañ ko mu yëngatu ci mbir yu bëree bëri lu ñu naan tungu ni nag du teew ñuy nataal dañ ko bàyyi bu baax ci kanam tuuti mu faram fàcceel ñu li nga xam ne moom mooy yëngu-yëngu yi nga xam ne Transvi mu ngi koy def est-ce que Transvi lu muy def maanaam Sénégal rek la yem wala dafa war a génn ba ci sous-région bi maanaam dem ci dëkk yi nga xam ne war nañu Sénégal yooyu yëpp dañ ko laaj ki nga xam ne moom moo di Abdou Diagne est-ce que Transvi parce que bu ñu xoolee ba sax lu yàgg mën nañ ne acte yi muy def wala gestes yi muy def wala boog li nga xam ne da koy faral di indi fii ci Touba du guléet ndax yàgg na amal loolu nañu sax ay jamono ba daaw moo ci mujj li nga xam ne moo di ab centre boo xamante ne wala boog ab stand boo xamante ne sax la ñuy wax dañ fay consulter maanaam di nemmeeku nit ñi nga xam ne dañuy ñëw ci màggal gi fii ci Touba ndax xam ngeen màggal gi dafay bari nit ñu ngi fi xaar lu mu néew ñetti millions ngi nit kon mbokk yi duñ def dara lu dul jox kàddu gi suñu gan mu di Abdou Diagne Abdou maa ngi lay nuyu. Cheikh ñu ngi lay fay. ñu am mbégte jàkkaarloog yow fii ci Touba am mbégte nag fas yéene seq ak yow ab waxtaan boo xam ne mën nañ ne waxtaan bu am solo lay doon xëy na du gudd lool ndax xëy na tamit sa jot may la ko waxtaan dëgg si la ndax suba ba léegi da amaloon nga benn tournée ndax gis nañ ne ab caravane amal ngeen ko fii ci Touba gis nañ tamit sëñ Bass Abdou Khadre jot na la recevoir dinaa ci ñëwaat ak sëñ Mountakha ak sëñ Amsa mais d'abord ñu bëggoon nga wax ñu tuuti rek ren innovation yi nga xam ne jot ngeen ko indi fii ci màggal gi. jërëjëf Cheikh ci dalal bi fii ci résidence bi ñu kontaan lool tontu say question ndax dañu ñëw comme ni ñu ko tàmm defee depuis ay at indi suñu ziar fii ci dëkk bi suñu barkeelu ngir waajtaayu màggalu Touba bi. ñu yàgg ko def at yi passé mu amoon situation bu compliquée bu àdduna bi yëpp dund muy crise sanitaire bi Covid bi. C'est vrai. ñu doon faral di indi ay jumtuwaay ci maanaam risque sanitaire yi comme ni nga ko waxee suñu cœur de métier assurance maladie la kon nag lu mel noonu war nañ ci mën a indi suñ contribution ci volet boobu pour pèlerins yi moo tax cette année ñu ngi maintenir toujours stand médicalisé bi pour permettre pèlerins yi am wax dëgg fa yàlla am couverture médicale bu gratuite fii ci Touba ci diiru màggal bi. stand boobu yéen koy jël en charge totalement. waaw ñu koy jël totalement en charge totalement ku feebar dañ fay teg ay médecins infirmiers médicaments gratuits. ba ci comment dire nu ñu koy waxatee sax ambulance boo xam ne yëpp dañ koy teg pour pèlerins yi fii ku ci nekk ci jafe-jafe Transvi jël la gratuitement jël la gratuitement ci wàllum pàcc. donc bu ñu weesoo loolu dañoo aussi def benn innovation en faisant benn caravane fii ci dëkk bi mu sillonner les grandes artères de la ville. lu waral caravane boobu parce que gis naa ne dem ngeen ci artères yi comme ni nga koy waxee. caravane bi dañ doon dem fii niche pèlerins yi nekk jox leen ay barkeelu
ci màggal bi yoo xam ne dañ ko soxla yoo xam ne tey maanaam ay gadget la lépp lu ñu war a mën jëfandikoo ci màggal bi vraiment ñu fekki pèlerins yi jox leen ko bu doon suñu participation donc tooguñ dajale ko benn place di ko xaar mais dañu def caravane ci artère yu mag yi ci ville bi dem fekki pèlerins yi jox leen suñu barkeelu ci màggal bi ndax loolu moo ko taxoon jóg. gis nañu également ba ngeen paree li nga xamante ne moo di seen caravane boobu ay kilifa fii ci Touba ay kilifa yu mag. rawatina sëñ Bass Abdou Khadre mi nga xam ne moo di porte parole kër gi. ak xalifa bi sëñ Mountakha ak kii di sëñ Amsa moom tamit ñoom it gis ne jot nañ leen dalal ñu bëggoon am tuuti sa sentiment gannaaw ba nga jotee waxtaane kilifa yu ak lan lañ la dénk. waaw sentiment de mbégte la ndax d'abord comme ni ma ko waxee dañu ñëw ak casquette comment dire talibé. Donc kon taalibe moom buy ñëw ziar sëriñam du am lu dul mbégte ñu doon suñuy sëriñ doon suñuy wóllëre doon suñuy voilà suñuy jëwriñ ñu ñëwoon nag ziar si leen ñu ñaanal ñu wax leen liñ fi mbébét wala liñ fi bëgg a def ci liggéey bi sàkku seen ñaan ànd ak njaboot gi yëpp waa service bi yëpp voilà donc vraiment ay sentiment de fierté bu mag a mag lañ ci am. gis nañ également ci biir maanaam yóbbal yi nga xam ne indi ngeen ko ci Touba ay basang ca la bokk c'est normal ak addiye yi maanaam satale yi yooyu yëpp bon j'imagine que c'est un peu symbolique quand même. am na lu tax ngeen def ko defu leen ko parce que dañ ko war a def. oui mais xam nga yooyu moom la ñuy nit ñi di utiliser ci événement religieux quand même xam nga tey ku ne Touba ne café donc café boo amee gobale bu ñuy naanee café c'est symbolique waaw bu baax a baax gobale bu symbolique di nga am satala boo xam ne ci ngay yeeslu di nga am sijaada boo xam ne ci ngay julli wala ci ngay dallu donc autant de choses yoo xamante ne tey par rapport aux événements religieux dafa doon jumtuwaay yu nit ñi soxla donc moo tax choix wu gadget yi aussi dafa refléter besoin événement bi. gis nañu également juste parce que gis naa ne tamit yéen a ngi ci ay mbir yu bëri ndax yéen a ngi sax ci benn activité bu ñuy wax programme ndongo daara yi. loolu lan la exactement dama ko gis. programme ndongo daara xam nga dañuy assurer xeetu population yëpp toutes les franges de la population alors ñu gis ne tey la demande dafa fortoon chez les ndongo daara communément appelés apprenants du Coran. Il fallait véritablement ñu trouver benn solution boo xam ne dinañ permettre à ces ndongo daara qui sont jadis assez vulnérables exposés au risque sanitaire ñu mën a am pajoor ci la ñu monter produit bi wut ay partenaires yoo xam ne tey ñoom ñooy subventionner produit bi sax pour ndongo daara yi et on l'a lancé depuis quelques années et ça couvre quand même quasiment toutes les familles religieuses mu doon une innovation parce que des fois da ngay gis ay borom barke yoo xam ne dañuy am alal sax bëgg ci jaamu yàlla mais xamuñ nu ñuy def wala xamuñ alors que lii tey boo ñëwee tey ñëw ne daara bii man jël naa leen en charge nangam ndongo lañ fayal naa leen nangam au moins xam nga sa xaalis fa mu jëm au moins tu es sûr de couvrir une population X pendant 1 an. Donc mu doon un produit de rupture boo xam ne tamit ça a permis de démocratiser l'assurance maladie voilà et de la rendre accessible aux couches les plus démunies que sont ces apprenants du Coran. da nga ne assurance maladie dañ ko démocratiser. waaye la ma jaaxal mbiru ndongo daara dafa mel ni Sénégal rek la am xanaa yéen fii rek ngeen yem wala yéen a ngi dem ci. déedéet xam nga ndongo daara yi sax boo demee ci yeneen dëkk yi mën nga am ñu ngi dans la sous-région nous sommes dans 5 pays. ak ngeen foofu. waaw nous sommes dans 5 pays alors donc boo ñëwee tey amuñu ndongo daara mais am na yeneen réalité. par exemple tu peux nga gis ay orphelinat yoo xam ne xale yi dañuy nekk ci condition yooyu xale yi dañuy nekk ci précarité boobu xale yi dañuy exposé à ces risques sociaux donc ces mêmes mécanismes mën nañ ko transporter dans ces autres pays en essayant juste de l'adapter à la réalité socio-culturelle parce que Cheikh il faut comprendre que l'assurance est très culturelle aussi waaw donc li ñuy def fii teg mën nañ ko bañ a dupliquer ci beneen dëkk mais mën nañ ko adapter par rapport ñoom ak seen réalité dëkk. Vous êtes donc présent dans 7 pays nga wax wala 5 pays de la sous-région. En Afrique quoi. mais fas yéene ngeen génn Afrique wala. Chaque année au moins on a l'ambition d'ouvrir un pays africain. Inch'Allah. Perspective lan la balaa ñëw tëj waxtaan. Gérer les autres risques assurantiels surtout en assurance de personnes et
voilà, le moment venu, je pense qu'on est en train de lancer d'autres produits d'assurance qui concernent toujours les personnes et d'autres risques même yu ñu bëgg a démarrer très bientôt d'ici la fin de l'année. Je pense qu'au moment venu, nos équipes y travaillent et on compte faire le lancement à la fin de l'année. Le moment venu dinañ ci communiquer bu baax yëgal ko Sénégal ak waa àdduna. Abdou Diagne ñu ngi lay gërëm di la sant. merci Cheikh maa la gën a man maa ngi lay gërëm kontaan nañ ci invitation bi. ak kii bi innovation bi parce que bii moom c'est une première ah def interview ferenkulaayu moom xam naa innovation Cheikh la quoi mais c'était pas mal. comme trans yi dafa innové ñu ne bàyyi ñu innové ñun tamit. ba ci ferenkulaayu gis nga ko de waaw jërëjëf surtout ceeg def si la rek yàqul dara. jërëjëf jaajëf Abdou kon ñu lay ñaanal màggal ak jàmm. amiin jërëjëf ak ñëpp ñi nga xam ne fas yéene ñëw fii ci Touba. jërëjëf fas yéene fekk bés bi nga xam ne moo di bés bu sell bi moo di 18 safar. fas yéene ci ànd ak sëñ bi. màggal bés bi nga xam ne moo di bés bu màgg bi ñu leen di gërëm di leen sant leen wax ngeen ñëw ak jàmm. bàyyi fi jàmm demaat ci jàmm fekkaat jàmm ci seen i bërëb yi ngeen bàyyi ko jërë ngeen jëf mbokk yéen ñi doon seetaan ci M7 TV. bàyyoo leen benn ndongo daara jagleel ko gàddu gu mat sëkk si dayopp junni ak juróom-ñetti téeméeri dërëm si suñu koppar Transvi di lëkkaleep ñi ñu jagleel pàcc yi lu ëpp juróom-ñetti téeméeri prestataire ñoo si yëngu biir Sénégal gépp daara gu nekk ab docteur dina fa ñëw nemmeeku ji ndongo yi lu mu néew benn yoon si at mi. ànd naa ci biir doxalin dinaa pare na ay ndongo daara. ndaw yi nañ leen woy di leen jàppale su ngeen bëggee jokkoo ak ñun dem leen ci Facebook Twitter Instagram wala ngeen wooñu ci 33 824 33 44 wala ci 78 605 71 71 wala rek ngeen dem ci suñu site bi www.transvi.sn.